jërë ngeen jëf téléspectateur seen leader TV mbokki réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaar bu baax di kontaan ci yéen ndax nee naa leen chaque jour dañuy sàkku seen mbégte ndax heure boo leen béggee rek ñun ñu bég waaye nag man damay toog di dox ci actualité di wax ci actualité diggante géejawaay la woon ak Pikine géejawaay jël ndam li waa Pikine daal di muñ Pikine nag temps yi xaw ma lan la waaye daa mel ne am na lu fa xew soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna Maam Faati Mbacke Juma mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam yéen téléspectateurs yi noonu laa leen koy ñaanalee gars yi si samay doxantu rek xam ngeen ni du ma sori géejawaay laay toog waaye géejawaay nag kan moo fi ne ndaanaan bi bu ñëpp dawee dem jël mbër mi man damay ñëw ci coach bi nga xamante ne nii ndaanaan la visionnaire la te tamit stratégique de combat da koo xam koo koy kan coach Lamine Faye ñu naan ko Lamine Golo di jégalu ci tur boobu noonu coach Lamine maa ngi lay nuyu bu baax di la jaar di la dalal fi nga xamante ne ni moo di seen leader TV gëj nañoo waxtaan te namm naa la. maa lay fay di baalu monde entier ak di baal ñëpp ak di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm ak yàgg encore une fois di ko ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di nuyu monde entier yëpp di baaluwaat ñëpp ak di ñaanal géejawaay ndam yi ñu am sunu borom yàlla na ko gën a ful ñi si bëri am ndam yëpp démb yàlla na leen ko yàlla na leen jég ñi si ñàkk tamit du courage laa leen di wax ne leen massa coono nañ dem liggéey waat rek c'est sport mu ngi noonu du féliciter ndam lu rëy li ñu am démb ci Lac de Guiers bi mu am ci kaw Perez maa ngi féliciter Lac de Guiers bu baax a baax di ko ñaanal jàmm ak tawféex di ko ñaanal li si kanamam yàlla na ci ay yeneen ndam topp di encourager Prince xale bu yaru xale bu baax xale bu jox cër maa ngi koy ñaanal lii yàlla na fi yem beneen combat bu mu am bu dul mbëru géej waaye yàlla na ko sunu borom defal ndam ndax nit ku baax la booy bu baax la. macha allah lii mooy làmb loolu mooy sport yaakaar naa ni nag mag un bon exemple rek lay joxe mag tamit day jàngale coach Lamine ndam li démb dugg si na biir géejawaay laataa may ñëw si préparation bi laataa may ñëw si Prince ak Lac de Guiers Baye Mandiaye démb da doon bëre moom it di doomu géejawaay ñu gis mu def le tout waaye daa mujjee ñàkk Baye Mandiaye lu ko ñàkk lu ko. waa dara comme li ma ko waxee chaque jour rek toujours rek jaam ak pexem yàlla ak dogalam Baye Mandiaye def na li ko war lépp entraîné na daj na ay coono wax dëgg yàlla muy xale bu yaru di jàmbaar tamit nga xam nangoo déglu tamit tout le temps daf may déglu yàlla def nañ tey rek la am combat dew ma këram mais combat mu mës a am yu mu jëm yi yëpp dem naa këram conseil ko waxtaan ak moom mais démb ak xat-xat yi am si lu ma nekkoon am loo xam daf ma bettoon tardivement ci affaire u làmb Lac de Guiers Perez bi ma nekkoon ci looloo taxoon sax dew ma këram mais maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex di ko xamal ni làmb ku juumul doo daanu démb daa xaw a juum ci bëre muy taxawaay bu yàgg bi xaar bu yàgg bi loolu moo ko xañ ñàkkloo démb mais na si gën a nekkaat ak yàlla baax na. nee nañ nag làmb boo daanoo da ngay toog waaye boo daanee da ngay dem Baye Mandiaye ba léegi fi ñu koy xam. non Baye Mandiaye champion la mbër la te mobilisé na te wax dëgg yàlla da di booy yoo xam ne ñun waa Géejawaay am nañ ci moom yaakaar te bëgg na sport bi bëgg na làmb te tout le temps mu ngi ci na ci continuer nekk rek te xam ne xale la liiru dara waaw li ci kanamam mooy dàq incha allah. moom Baye Mandiaye nag li ci kanamam mooy dàq xam naa dinañ ko seeti wéyale ak moom waxtaan bi daal di koy laaj point de vue am ak fan la jëm waaye mu am beneen phénomène bu nekk biir géejawaay mu am beneen phénomène bu daal di fël ñu ne léegi combat spécial yi nañu ko koy bàyyee muy Cheikh Super Diamono. waaw muy xale bu bëgg ndax démb combat yërmande la woon muy Mama Lamine ñëpp xam nañ ci li mu jóge man combat su ma sañoon sax ak lu mu mënti xew dañuy niil Cheikh bëgguma mu daanu ndax xam naa li muy daj ci làmb Cheikh Super Diamono bépp espoir bu nekk géejawaay li Cheikh di fere ci làmb ak li muy def kenn mbër du ko def loolu mën naa ko seet si côté mobilisation si billet da ngay xool bis bu toll nii nga jënd 15 bolok te bolok bu ne lu mu doon jar téeméeri junne nga jënd si 15 bolok billet yi di 5000 nga ñëw géejawaay ne dama leen koy yombalal maa si def sama xaalis wàññil leen ko 2000 loolu yombul di fere ci làmbam nag bëgg ko ndax mu ngi ci loo xam ne su ko neexoon ne du ma bëre mais da nga koy xool xam ne Cheikh làmb ji amour moo ko ci bàyyi daa bëgg ba heure bu amee combat ndeysaan da koy jox ak xam maa ngi koy ñaanal ndam di yàlla na ko jik lépp lu nekkaat si kanamam sunu borom gën koo leeral mu am ay ndam Mama Lamine ma koy wax du courage ndax làmb nii la rek ay tolof su ñëwee rek ñëw na mais faaw nga am mental bu baax am mental bu feer te xam ni lii lépp si xeetu tolof yi la mais yàlla dina saafara lépp incha allahu rabbi ndax Mama jàmbaar la
mooy li ma la àdduna ñoo ko yërëm ndax circonstances yi mu dund boobu ba léegi dafa metti torop nga ñëwaat lii nekk ci tamit mooy li ma ko wax rek na gën a góorgóorlu te xam ne su yoon jeexul waaxu siin du jeex. Grand Lamine nga gis Cheikh Super Diamono fan mu jëm fan ci kan. Cheikh làmbam ibbeeku na ba kenn mënatu koo bañ kan la laajul kenn dem leen laaj ko kan la ko xelam jox ku ko xelam jox rek na jël. ñu bëri nag am na kuñ doon tudd waaye kooku daa xaw a nekk si ay tolof ñu tëb kooku ñëw si adversaire am muy Lac Rose. Lac Rose Cheikh Super Diamono yooyu yëpp làmb la ndax Cheikh daal fi ne nii su ma la waxee benn affaire ku mu bañul mënatoo koo bañ loolu daal xam naa ko ci. mu ngi noonu nag Cheikh Super Diamono moo def démb spécial bi mais démb une forte mobilisation ci waa Géejawaay ñu gis magu Géejawaay yëpp daal di génn Géejawaay mu mel ni 200% bi am na fi solo am na fi njëriñ roi des arènes bi nekkoon fa Balla Gaye 2 nekkoon fa ñëw soutenir Lac de Guiers 2 ak seen préparation. waaw loolu la démb li Balla Gaye def ak Sa Thiès def loolu la war ndax ñooñu comme ni ma ko waxee rek ay légende lañ Géejawaay ndax ñoom ñoo fi def lu kenn deful biir Géejawaay ñoom ñoo fi indi lu kenn indeegul. Le premier à remercier c'est Balla Gaye 2 tey su làmb demee ba toll fii Géejawaay c'est grâce à lui mu def ci ay jéego yu am solo nag njàmbaar torop bëgg li muy def torop mën po bi torop ma koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawféex li nekkaat si kanamam si des si làmbam yàlla defal ko ci ay ndam yu baree bari. Sa Thiès tamit ñëw wan ni Balla Gaye mooy sama mag te ba mu ci tollee nii la doon def ma ne damay ñëw def noonu topp ci ay tànku magam di xale bu yaru. di xale bu baax ma koy ñaanal moom it li des ci kanamam yàlla na ko sunu borom jàppale ba taxawaay bii mu taxawee ci Géejawaay yàlla gën ko cee kàttanal suturaal ko ba lépp sotti mais li ma la mën a xamal Balla Gaye Sa Thiès liñ def rek lañ war a def ndax ñoom ñoo fi indi roi des arènes li ñëpp di wër ñoom ñoo ñu ko fi indil ñaari yoon kon lii ñu def lañ war a def mooy muusu Géejawaay sax su amoon combat ñu taxaw ko dooleel ko pousser ko à la victoire. maa ngi leen si ñaanal lépp luñ bëgg ci Géejawaay sunu borom defal leen ko Sa Thiès ma koy ñaanal combat bii mu jëm ak Siteu yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na ko yàlla dolli sutura may ko si kaw ndam si kaw Siteu bu baax a baax ndax roi bi mu yàgg fi sunu arrangement la te ngeneel la si Géejawaay man xam naa li may wax te yàlla na ko yàlla gën a yàggal fii gën koo dëgëral. lamb ubbeeku na biir Géejawaay lamb toog na biir Géejawaay mais naka nga préparé naka nga stratégie yow ak Lac de Guiers 2 pour entamer combat mag. non Lac danga naan nan la ko waa écurie war a préparé nan la ko ay kër sam préparé muy préparation bu baax. mais am na ci préparation tamit moralement mentalement. non Lac de Guiers si parce que séen naa ko séenati ko gisati ko mais xam nga làmb soo si dënmalee man fi ma toll si làmb samay wax warut a samay wax bal la waruma koo xeeb. ba tey sama mbër su amee combat dinaa jaay combat bi dinaa wax lépp waa Géejawaay mais day am loo xam dama koy côté Lac de Guiers xam naa ci li mu nekkoon bu baax a baax ci côté sport beeg yëpp mooy daj na ay coono mais am na lu bëri loo xam ne avant combat du woon yoon man may génn di ko wax li ma waroon de man fi ma war a toll mooy duma leen daw yéen micro yi ndax ñun ñoo bokk métier mi mais day am loo xam ne man dama ko fay yem dama koy baare mooy dinaa wax ci làmb dinaa jaay dinaa cookaas dinaa def lépp yem si analyse mais am na foo xam ne loolu maak mbëru Géejawaay la concerné wul keneen Lac de Guiers daj na si combat bi ay coono wax dëgg yàlla ñëw na ba parking ba may liggéey fekk ma fa waxtaan ak man te loolu lépp tey jii lay jeex ma doog ko wax heure bu ñu waxee man leen gisuma Lac nangam ak saagam mu ngi préparé waa écurie Walo préparé nañ ko man def naa li ma war a def ci làmb ji moom xam na dafa yëkkati xaalisam yónnee ma ko ne ma nangam ak nangam ma ne ko lii ak lii da nga ko war a def mu ne ma lépp xam naa ne da ngaa bëgg ndam te loo gëmul doo toog ci micro di ko wax moom xam naa leen man lu ma gëmul du ma ko wax du ma naxante mu yónnee ma alalam ma defal ko ci bisu démb ba mu jeex tàkk njëgu suukar juróom lekkuma ko ci ndax li ma bëggoon mooy wóolute dafa doy waar. te man def naa ci loo xam ne nii sax démb jël naa risque yoo xam ne waruma ko woon jël mais yàlla baax na li ëppoon solo rek mooy ndam li Lac maa ngi lay encouragé di la ñaanal jàmm ak tawféex di la encouragé Alioune Seye 2 nga xam ne doomu ndayam la fu mu pikiroo ñu naan fay doom sama nijaay jooju nga xam ne moom bu dul benn sax daf may soññu tout le temps bul seetaan Papis
jàppaleel Papis nangam ak nangam ak nangam te loolu ma def laa war a def mais Lac de Guiers daal maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex te yàlla na la yàlla gën a yokk. mais combat bi laaj na yenn mystique yi wala dox ngeen ci yenn mystique yi pour daan. waaw man dox naa ci. dox naa ci ndax làmb ñetti fan la te man comme li may wax rek miin naa po bi te xam naa yoon bi. Lat démb ni mu daanee Prince yaa ngi ko doon xaar wala leneen nga doon xaar lu bokkul ak. non loolu la ko war a daanee sax ndax bi ma koy wax ñëw naa ba ci mikaayam Alioune Seye ak may dégg Madji ak may dégg ñoom ñëpp ma ne ko Prince xeexul su ko commencé sax du lu mu gëm heure bu Prince dawee ñëw balaa ngay jéem dara bal ko téye ko ba pare soo ko téye ba pare roof yootu ngemb balaa ngay def dara bal ko téye ba mu dëgër nga téye ngembam ba mu dëgër bàyyi koog bëre bi su juumee nga daan ko da lay forcer si nga daan ko. dëgg la am na sax. am na sama yenn interview yoo xam ne ni sax dem naa ba juum nar see wax ma noppi mooy bi ma naan Lac daal dara sonu ko na ko bàyyeeg bis bi te Lac de Guiers déeb li mu def loolu la war a def loolu moo ko yombal ndam li. ba tamit am na ñu naan sax doole Lat moom kenn du ko daf ci doole waaye ëpp na ko Prince ñaari yoon. non te lépp doole feeñ na fa lépp feeñ na fa mais tamit da ngay xam c'est la clé de la victoire muy dafa bëree xel. muy nit koo téye di force añ ko te ëppoo ko ñaari yoon doon Lac de Guiers ñu bëri xamuñu pivot la def rek pivot la def dafa yëngal ans bi rek pivot bàyyi yóbbu Prince dem parce que boobu Prince doole même ak lépp mu ngi si kanam moo tax bi waa ji pivoté rek yóbbu rek day dem loolu doo taxaw loolu la rek. considéré fii ci Géejawaay le roi des arènes sans couronne il est le meilleur fii biir Géejawaay Lat fan la jëm Franc nañ ngeen di wax wala rëg-rëg te yaakaar naa ni sax Franc ñor na. làmb ju neex la muy Lac de Guiers daal mooy li ma ko wax mooy daalinkoor gi mu ngi toog daal guy gu taaru gi nga xam ne xale yi si moom la ñuy jàngee yéeg nañ ñëw rek ku si ñëw mu jàngal la yéeg su la waree ba ni ngay yéegee mu wàccewaat la nànk. daa mën a jàngal Franc yéeg. non da koy jàngal da koy bu yéegal ba si kaw rek da koy wàccewaat moom moo lay yéegal moo lay wàccewaat. borom ligne droite bi Lac de Guiers mën na koo daal. Lac de Guiers ragaluma ko kenn wax dëgg yàlla man ragaluma ko kenn man tiitaluma ko ndax xam nga lu tax man tout le temps chaque jour que jëfee laaj ko nit sooy def defal li nga mën laa koy wax laaj ko dem bi ma koy conseillé dama ne ko bul dugg ci loo mënul li nga daan bëree ba yàlla di la may ndam def ko nit du def lu mu mënul laajal li may wax ay waa écrit ak yëpp ak may dégg ndax man samay wax dama koy wax quoi Lac de Guiers champion la mbër la Franc ñoom ñaar suñ doxalee làmb ju neex la ndax àdduna ñoo yàkkamti jéelu Lac de Guiers wala jéelu Franc su combat wu taxee faaw kenn daanu. ok kon Lat moytu bi mu doon moytu Franc naan kii xaw ma ko léegi loolu jeex na wala ba xam ndax mu ngi jàppandi ci loolu. non stratégie làmb la woon rek mais làmb boom bi mu koy wax am na si jura waxoon ko mais fi mu ne nii diggante moog Franc làmb ju jaadu la dañoo sësu rek ñoom ñaar dañoo war a bëri fi mu ne nii ñëpp am nañ combat ñoom ñaar rek a amul combat kay nañ leen boole. ok sànq nee nga làmb ñetti bis la ñetti bisu Franc yi vendredi samedi dimanche ndax waa Géejawaay attan nañ ko Lac de Guiers ndax attan na ko. Géejawaay nañ booloo nekk benn rek comme nii rek yi si des yëpp ay détails nee naa la pom yi ñu ko mën ñu ngi fii toog man yoon bi di xam naa ko bu baax a baax du ma ne bàyyeegu ma jàng nag maa ngi jàng mais li ma ci umpale bareetul de. billaahi wallaahi nu ñuy préparé mbër rek ak luy daan mbër billaahi am naa ko. ok Franc nag yaakaar naa ni mokkal na kuy jàng nag du ko mënal dara faaw nga mën a tari pour jàkkaarloo. waaw dara yàlla baax na mooy li ma nañ bàyyi ba làmb ji taxaw rek li muy ñaan mooy Lac de Guiers daal mu ngi toog ci ruqam nekk ak staffam nekk ak waa écurie Waalo man li ma mën mooy ñaanal ko ndam ci lépp lu mu nekk rek mu jël amaat audience mu amaat grandeur comme ni ma def woo ma boole ma man nit loo ma boole ma bokk si loo ma boolewul du ma si bokk su ma woowee boole ma si rek man moom mooy loolu damay joxe ba mu jeex ndax démb maa ngi ci cimikaayam wax ak moom képp kuy mbëru Géejawaay démb ku bëre démb si stade bi dina Lamine waxut ak yow ñëw naa ba ci yow wax ak yow li nga war a def njaga doole sax ni laaj ko bi muy bëree kii nu mu tuddati mbër mi parcelle laay Pythagore laaj ko wax naa ko ñëw na sama buntu koñ fii ñu taxaw waxtaan démb si stade bi li ma ko mooy seere ko aj sa garde dox si kawam laay attanu la su la jël see mënu laa daan sa tànk yi soo ko fermé laay su si yegsee mënu laa daan soo ko mayul du la daan fermé ko nga xeex ak moom weddi law ko làmb ji yombal ba ci Balla 3 ñoom ñëpp dugaar pël ñoom ñëpp wax naa ak ñooma Baye Ma Ndiaye ñëpp benn macca rek laa ci xam moo ñëw ba ci stade bi si biir xam naa dafa gaañu tànk baa ngay néewi sévi bi néewi bu metti maa ngi koy masaw bu baax a baax te xam ne moom amoon na yéene bëre bis bi démb mais tamit li ñuy wax jaam ak pexeem
yàlla ak dogalam Mathieu blessure moo ko jàpp ñun ñëpp xam nañ ni blessure moo ko jàpp ndax man ànd nañ si combat bi entraîné waat combat bi ànd nañ entraîné waat mais da ngay xam ne par blessure moo ko jàpp mais maa ngi koy ñaanal mu jug ak jàmm. Lac de Guiers démb bi mu daanee Prince gis nañ mu jug daal di jël ko àggaat suuf Prince wékk ko si faar tombeek muy nooy état Lac de Guiers actuellement nu mu demee faar bi sonal na ko wala sonalu ko loolu lan ngeen ci mën a wax. Lac de Guiers génn na démb bokk nee na baal na ko rek xam la te Prince loolu du jikkoom da ngay xam ne tempérament ak mbetteel moo am rek moo tax loolu mu def ko ñun ñëpp man de ñaawlu woon naa ko mais après bi ma xoolee image am da ngay xam ne xale te dafa tiit Prince ni booy bu yaru la nag Prince soo leen dajee du la siggi xool man xam naa dara man su yaru woon fii laay toog naa nga mag sax Prince booy bu yaru la ku ma jox cër la fu mu ma romb taxaw na grand Prince ay mbokkam a ngi fii si biir koñ bi daf may romb tout le temps va et vient champion la jàmbaar la dafa juum rek démb te Lac de Guiers xam na ni Prince dafa juum te taxaw na nee na jéggal na ko ñun ñii ñëpp amuñu dara luñ siy métti lu nañ xam ne njuumte la woon rek. mais Lac de Guiers démb tamit dafa taxaw ne pare na ci booy xanaa bu koy toppee day bëreek ay sëtam fi mu toll nii tudd nañ Franc mais rëg-rëg moo ngi fi. ñooñu ñëpp rek dafa nekk si contrat moom Alburax ci li ma dégg boog loo xam ne Baye Ndiaye génnewaat na souligné ko. digganteem ak Ama Baldé ba. waaw dégg naa ko wax nañ ko Baye moo ko génn wax man si su waxi Baye Ndiaye laa sukkandiku moom muy promoteur moom moo ko wax am na droit mais li ma la mën a xamal yooyu yëpp làmb la. Lac de Guiers daal kii di rëg-rëg Franc ku ci amul combat tey ji kuñ ko si dox war na ko mën a jël bëre. ok Lamine fi may tëjee ak yow nag mooy li may dégg si suuf jëmagul kaw nag gaa yaa ngi koy wax ñu ngi koy rimandaat combat Balla Gaye 2 ak Ada Fass daa yàqu Balla Gaye 2 daa delloo avance bi wala combat boobu noonu fan la toll Lamine pour nga leeral. combat bu yàqu comme nan. ñu ne Balla Gaye 2 delloo na avance bi delloo na avance su Ada Fass. lu tax mu delloo ko. loolu laa lay laaj pour nga leeralal ma ko Balla daa delloo avance bi combat boobu dañ koy teg si suuf wala combat boobu mu ngi régulier ba léegi. man yaa ma ko wax waxi delloo avance kay def combat boobu kay ba fi ma toog nii jàpp naa ne am na. moo tax bi nga ne ma delloo avance dama tiit Balla Gaye lan moo luy tax muy delloo avance bi lu xew. ok ba démb yàgg Balla bi ngeen di gisee ba léegi mu ngi préparé combat. déggoo li ma la Balla Gaye kay démb ñu ngi mujjee gisee si stade bi ma ak moom mais loolu dégguma ko fenn loolu su amoon kay ma yëg ko man Alburax laa bokk même bu dul sama digganteeg Balla Gaye sax sama digganteeg Balla Gaye moom jaratul di leeral waaw mais làmb jooju ñu yegg seeg jàmm rek ñu daan rek. waaw boobu mun na bëre de. non le jour ji garaawul combat boobu li ma la wax rek li ma ciy wax du bari mooy nañ ko waaj niñ ko war a waajee rek def ci liñ ci war a def rek man Ada xajuma ci kawam. l'enfant terrible de Dakar. billaay wala xajuma ci kawam. kenn ku màgget gi nañ koy woowee de ñoom waa Dakar. déggoo li ma la wax de man dama fàtte Balla Gaye man lu ma jël en main. yow coach Lamine Faye. man xajuma ci kawam. xajoo ci kaw Ada Fass. waaw. képp ku jël combat wom li nga yor lépp di nga ko jaay def ko si te du tee moom day am ndam. waaw. déggoo li ma la wax Ada Fass laay waxal man doomu lébu bi maa wax ak yow xajuma sa kaw. kooku buy ñëw arène nationale am na ku muy àndal de borom Dakaru Njaay. amul benn problème li ñuy def nii dañ koo teel a def. Ada def bi dafa teel mënoon nga xaar tuuti. waaw. dernière minute kon ngeen gën a aay. yooyu yëpp waxante ko làmb laa la wax def bi dafa teel. def bi dafa teel mais du jàll. ba le jour ji incha allah rabbi. ok Lamine ci maanaam loo leen toog wala ci luñ leen deewaat d'après bi ngeen jugee si Siteu ñu naan blessure yeeg dugg na fii génn. man jugaguma ci dara si combat boobu. yëngoo ko. waaw dox naa ci dem toog si waxtaan si benn jéego rek koo xam ne sama yëfi bopp la loolu du yëfu kenn man maa ko moom. loolu du yëfu kenn sama yëfu bopp la. dox naa ci benn mais pour le moment Balla Gaye ngi concentré wu si entraînement yi si loolu lañ nekk fi mu ne nii. ok Balla Gaye concentré wu ci ay entraînement am ñoom waa Guédiawaye ci loolu nañ nekk waaye nag Lamine ndegeni suba Sénégal France loolu mooy waxtaanu àdduna bi Sénégal France la ñëpp di xaar looy wax Lions yi ak loo gis suñ diggante ñun ak France. non yàlla baax na ñu ngi ñaan yàlla def ci jàmm rek mëbët biñ ci nekk nii di def sunu borom yombalal la ko mais ñu ngi ci match bi bu baax a baax mais li may digal mooy fédération bi rek. am na loo xam man mooy li ma wax rek dama doy waar am na benn góor gu nekk ci ruq bi fii soriwul parcelle gi
li ñu waxoon ak moom Coupe d'Afrique bi am na loo leen ko deseel jox leen ko. ñoom waa fédération bi. am luñ deseel góor gi nekk fii ci ruq bi boru parcelle bi. ñoom suñ ma déggee dinañ xam li ma wax te kooku yàlla may la kenn mënu ko kenn mënu ko. xanaa borom bayre la. waxuma ay bayra waxuma ay sëriñu TikTok yi nga may wax kooku musul feeñ télé. man ki ma lay wax mus ta feeñ télé. mu déggoo loola musul feeñ télé kooku nitu yàlla la alpulaar la dama ne du moom du ay Abdoulaye bàyyi ma nga may waxee ay kooku déggoo ma la yow kii di kilifa di magum jëmm yor di magum jëmm di yor lu ko yàlla li suñu borom defal na ko lépp mais fédération nañ dem jox ko li ñu waxoon ak moom Coupe d'Afrique bi. mën na ci coupe du monde bi dara loolu xam naa si dara li may wax nii. lan la dee ci match Sénégal fa. donc damay bàyyi ba guddi su ma fa demee dinaa waxtaan ak moom ne waxaguma si dara mais su guddee dinaa jox coupe d'Afrique bi de dem na ba jeex ku nekk génn di tali mais li ma ci waxoon dara dañu ci. barke alxuraan bi ma koy wax 3 mois avant Sénégal dem coupe d'Afrique la ma wax daf maa wax ba wax ma ñu Sénégal dajeel ñëpp lii may wax nii su fekkee ay fen la fii ma toog yàlla bu ma fi jógee 3 mois avant coupe d'Afrique. la ma waxoon ni Sénégal parcours Sénégal nu muy demee ñi muy dajeel ak ki muy finaaloo ak lépp mais coupe du monde bi xaw na jàppal gars yi ndax liñ ko waxoon defuñu ko yor naa ay vidéo yoo xam ne nii am na ñu nekk si fédération bi fu ñu koy gërëmee di ko sant ak gërëm ay vidéo si télé bi foofu lañ yem mais boobu ba léegi joxuñu ko xaalisam. na gars yi jóg te xam ne suba match bi ñun ñëpp la ñor. fu waay xam na fa dem lu waay mën na ko def te ñaan rek si yàlla sunu borom bi nga xam ne mooy borom mbaar mi mooy korom kun fa yàquun moo mën lépp mooy xool lu ko neex mu teg ko kon ñu ngi ñaan yàlla sunu borom suba yàlla nañu yàlla may ndam si kaw France yàlla nañu yàlla suturaal kàttanal ñu dooleel ñu may ñu lépp luy maye ndam rek suba yàlla nañ ko yàlla jox suba bañ dóor France incha allah. loo gis comme score ndax ñii ne nañ 2-1 ñii ne 2-0 ñii ne 1-1 ñii ne 1-0. man nañ am ndam rek nuñ ko amee baax na du ma sëriñ bay joxe score. mais loo bëgg ñu dóor ko France maanaam. déggoo la wax góor gii may wax ni su ne moon suba match bi benn la wala ñaar su boobaa am naa fitu taxaw fii na match bi benn la wala ñaar. waaye waa fédération bi jug leen seeti góor gi mbaa ma dem seeti góor gi. mais du ma ci sori mais li ma mën daal mooy yàlla nañu yàlla defal ndam yàlla nañu yàlla kàttanal yàlla nañu yàlla dooleel yàlla na Sénégal gañe lu mu dóoree baax na 1 ak 2 ak 3 ak lu mu mënti xew yàlla na arbitre yëkkati suñu loxo rek ñu sifflé ñu ne Sénégal gañe na France. loolu laay ñaanta yàlla na ko yàlla def. jërëjëf grand Lamine fekk naa la nag ci tàngoor bi nga sol chemise bu rafet daal di soulager ubbi sa bouton chemise survêtement bu blanc di feeñ dafa tàng jërëjëf kontaan naa ci yow. waa gis nga àdduna yàlla moo ko moom xam nga rek damaa toog naaj bi tàng ba jóge parc di simmeeku saaga xëppoo bëggoon añ soxna saa ngi noonu di teg lewal ak deuxième bi mënoo leen xaar sax ngeen naan doog a dem yéen a ma gën a xam man waa bàyyeeku tuuti doog a mën a dem gontu jiwaat waaw yàlla nay jàmm yàgg noonu la demee nag. am leen jàmm. Fay Djiné merci beaucoup.